اتو غافری سارو غافر مکل وچے الا الذین یجادلون الآیتین نیمیار آئیوی موچی وچے فدو مکہ مدین سار بو وچے ول مکہ مدین رگلن کوئی اسکلی دیوان دینک مکہ دک مکہ سار وفو وچ مکیہ لنی کوئی آتا سفے کون فکنو کو تکی چی بینین دیو wala mu fekko ci all doon liggey bu te sar wo makk ay ja makk ya lañ ko sar wo xani medina la de kontan ni wacc su ko fekkon ci makk sax bu te madani lay doon kon nak taban sari makk yi kon ñu jup sari madina yi motax seen mawduati boko jange rek lolu dal ci feej saxal tawhid wa tamikul bil jamu yalla ak deeng moobe qadi garaw yi yoyu mom lañu len daan jajj len ci jaamu luddul xeram saxalal len wahdaniyya ak yalla koku moy li ëpp ci alquran makka lolu mo doon ay mawadi am ak qisas xana qisas yi ñu netti pour ñu jël ci masir wa tandiku la daloon ñu jëk ñu yoyu modi mawduati sari makka umuman wute sari madina dana am ci yoyu de waye mom bobu fekk na l'islam am na istiqrar fi nufusi ban noppi kon tashri'at yi moo gën a bare ci foofu ak yu demee noonu tanzilul kitabi hamim allahu alam bi muradihi bi tanzilul kitabi wàccee téere alquran minallahi fa yàlla la jóge alazizi ka di aji notti nguuram alalimi ka xam bi ndee fa mii ghafiri dhanbi yalla mi ki jegal bakar yi ñeel julit ñeel ñu gëm ñu yalla ak yone wa qabilu tawbi moy ki nangu tuubi de nga ñeel ñu shadidul iqab ku tar mugal la nak ci yefari zi tawli modi borom xewal mo ko yaatal xewal ci ku ko soob ci jaamu mi de nga la ilaha illa hu amul kan ku ñu wara jaamu ku dul mom ilayhi al-masir ci mom dom la mujju gi jëm de kenn du jaar fenn fu dul dellu ci yàlla de maa yujaadilu fi ayaati illahi nee na du nekk di dagge ci aaya yàlla yi alquran illa alladina kafaru lu dul ñu weddi yàlla ñuy yéefar ci waa makka ñoom dal lu ñooy gis ci alquran lu ñuy dagge ku dul loolu su ko déggee jëmale loo sam suuf xam ni waxu yàllaa ngi waxu dëgg ni ñoom nag ñoo ko def ndax yàlla moo teg ci yeeni xol fala yaxruurka kon yow muhammad bula nax mukk taqallubuhum seen wëlbatiku du jekku gi ñuy jekku di taqallub wëlbatiku dama dikk fil bilaadi ci réew yi di sàkku maaash di def seeni tijaraat ak yooyu te jàmm rek di leen dal nee na bu mu la nax de la ñuy mujjee du loolu musiba ak mbugal kadabat qablahum qawmu nuux la leen jëkk la jëkk ñii na nga xam ne qawmu nuux weddi woon nañu comme weddi ñii wal ahzaabu ak ay mbooloo ay قوم عاد قوم ثمود اك نينن نينن نيمو كو تصاري سي بير القران دي من بعدهم سي سين غناو ني ديك سي نيون وهمت تيتو ون كل امه خير وتن برسولهم سي سين يونين لي ياخذوه غير بكو جاب ريكو لي كوم لي لا ديكل سي قريش ني دان ديكل يونتي ريك ما يقال لك الا ما قد قيل للرسل من قبلك wajaadaluu ñu daan daggee ñoom di battli ci niini kese di ko warantee dëgg ga yonent yi indi liibxidoo ngir ñu bëgg a dañal alxaq dëgg gi yonent yi indi bii ci seen niin yooyu ñuy indi te loolu wa anna lahum dalik loolu duñu ko mën a am de dégg nga fa axadtuhum waaye lu ca mujjoon ñooñu fa axadtuhum ma jàppe leen mbugal waaw fa kayfa kaana iqaabi nan la sama mbujj mel ndax maneet na koo wasaf la yusaf kenn munu koo wasaf ñooñu kon qurays wattandiku leen yéen loolu wa kadalika kem noonu xaqat la saxe kalimatu rabbika sabbaatu borom ba munoon la am la anna jahannama min aljinnati wa naasi ajmain mooy mazahiru kufru ak nifaaq léegi kalimatu rabbika moo sax ndax bu kenn kufruwul kenn nifaaqul kañ la jahannamay feeñ fees kon jahannama du fees te yàlla saxal la ni jahannama la am la anna wax ko ba gin ko kon loolu bun tarat il faut dana am jaam yu ñu ci kufra ki nifaq ki yooyu aki maasi ndax jahannama man fe fees ala loolu sa baatu kaddu borom ga sax na ala alladina kafaru war ñuy yéefar mooy ni annahum ñoom ashaabu naari ñoo di gaayi safara ya
كون فوك ني ودي الذين يحملون العرش اما نيغا خامني اي ملائكه يالا ييغا خاني ньо ينو عرش يالا مبتدا لا لول ومن حوله ان نور عرش يالا تي ملائكه ньо ني داي سير تخواي متنا تخواي وا مكه ньо داي سبت ньо نيب مونا جامي يالا لا ني وَيَنُونَ يُسَبِّحُونَ بَيْنِ سَبَّ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ لَمْبُوَ تَمْسِيَ بَرَوْمْ يَقُولُونَ سُبْحَانَ اللَّهِ وَبِحَمْدِهِ وَيُؤْمِنُونَ بِهِ تَنْيُونَ بَيْنِ جَمْسِيَ بَرَوْمْ إيمان بالله بَيْنِ كَوَمَلْ سَيَتَلْوَي إيمان بالله مُمَلَاكَي أَزَمَانْ وَخُمَلَاكْ نِيكِي اللَّهَ تَعْنَى نِيُّ حَمَلَةُ عَرْشِهِ تَعَالَى وَمَنْ حَوْلَهُ مُنْيُونُ تَعْزِيُّ نِدِلَيْنُ tagge di len tagge waxu ñu luddul ni te ñoom dañuy gëm yalla ah kon gëm yalla kat leneen la di waw doom adamu ji dox fi ci suuf ci ñu bind ko ci suuf ñu dox fi xamul fu asaman nek ah ki mane asaman xamu ci dara ci suuf rek la dekk yalla fekk ko feek yermande bu mbaxam jox ko solal ko xolam ngëm ba mu fess ba tax day mujj doon nawlat malaaka yi ci ragal yalla ak top yalla lolu nit war ma xam liko yalla defal yalla nako yalla defal way ñu ñu la bi kon sharaful iman limu bëgg jinj rek li ahlu bayan di wax ni izhar sharaful iman bëgg feñ feñal tedd ngum gën mo tax ñi wasafé malaakai asman wax malaak ñi ci yalla ta ñi hamalatul arsh ñu di leen ko wasafé waye bu du woon lolu xam na ñu kep ku gëm ni malaaka amna dim ni yalla tan na ci gañu xari ñoy hamalatul arsh way jaratu ñu naan la gëm nañu yalla lolu xam nga ko waye nak da koy wax izharan li sharafil iman ak ye do adam ak ñu cipp ci suuf yalla bay ko iman gogu mu may malaaka yu tedd ya way ñu kon war na xam liko yalla defal musul te kon bu yonentam wo na gaaw bu ko wo bu ko tere na gaaw bay yalla nako yalla defal da wastaghfiruna te ñoom malaaka yi dañuy jéggulu lil ladina amanu ñeel ñi gëm yalla ci jaamu yalla yi ah batay jaam fi suuf malaaka ci arashu yalla ba di ko jéggulu lu ñuy wax malaaka yoy rabbana yow sunu borom wasi'ta yaatu nga kull shay'in lepp la rahmatan ci yermande wa ilman ak xam kal mizan muhawwalan an al fa'ili wasi'at rahmatuka wa wasi'a ilmuka kull shay' kull shay ni ngay wax ni دنجا تاب محمد نفسا أصله تابت نفس محمد وسعت كل شيء رحمة وعلم سيار سر مير من ديك سخل سي خم خم أم نلب مني وسعت ياتون دا علمان تخب أي وسعت علم وسع رحمة أي وسعت رحمتك وسع رحمتك كل شيء وعلمك وسع كل شيء faghfir kun ya yalla bi mel nonu yalla nga jegal malaaka yi ñuy ñaan na nga jegal li ladina tago ñeel ñi tuub do kaade wattabu sabilaka tay top sa yoonu diine l'islam yalla yalla nga jegal ñoñu dega waxihim yalla nga leen fegal adab al jahim bu galu safara amin rabbana yusul darum wa adkhilhum yalla nga dugal gañu gëm yalla ñoñu le top sa yoon yalla nga leen dugal jannati adnin ay aljana yi sax faw sañ ci yudul toxu mug allati mooy jëga xani waattahum daal nga leen ko teye loo daale def ko waman salaxa ak képp koo xani ku baax la dégg nga yàlla na nga ko dugal ku xani dégg nga min abaihim ci seen bàyyi ku ca baaxoon ña leen jur wa aswajihim ak seeni jabar ñu ca baaxoon di julit wa duriyatihim ak seeni doom ak sët ñu ca baax di julit ñu ñaanaal leen leen ci ñaan yi ñu ñaanal seen bàyyi yooyu innaka yow yàlla anta yow la azizul xakim taxul ñu bàyyee gun ba tey ñu ñaan yow ñu malaaka yi ñu continue yow yàlla waxtuhum yàlla nga fegal julit ñooñu asseyiaati ay ñaawteef mbugali ñaawteef agaaba asseyiaat kon bu ñu defee seyiaat yàlla nga leen baal mooy tax nga fegal leen mbugal ya ومن تق السيئات يو يالا كو فغال مبغال يوم اذن بيسو كروك فقد رحمتو وور نوني وور يرب نكو دي سمبغال مي كوكو فغال اياكو غنا يرب فقد رحمت وذلك لول نك هو الفوز العظيم موي غنياي لو فور يالنا نكو يالا ماي تماي كو جولي ان الذين كفروا ومن ني يد يالا يد يننت يالا ينادون دين دنا ني لين وو من قبل الملائكه دينغا دينغا تف
fekk ña ngay rëccu di jàq ñu ne leen ñu ngay mer seen bopp ku nekk naan noo tooñ dégg nga inna kunna zalimin loolu mooy maqtul nafs malaaka yi ñoom la maqtullahi moo ne nag jëpp gi leen yàlla jëppi mer gi mu leen mere bañ gi mu leen nañ ak baru moo gën a rëy min maqtikum anfusakum ci ni ngeen jëppee seen bopp ni ngeen mere seen bopp kañ istudauna ila al imaani ba ñu leen doon woo jëme ci ngëm ci àddina fu takfuruuna ngeen di wedd doo na leen fa yàlla jëppee moo raw ni ngeen jëppee seen bopp tey qaalu ñu ne rabbana wax ne rabbana yow suñu borom amat tanasna tey rey nga ne ñaari yoon wa axyaytana fnatayn dundal nga ne ñaari yoon li annahum xuliqu mutafan amwaatin fa uxyu summa umiitu summa uxyu lilbaad nee na dañu leen a dundaloon ñu nekk nit maanaam dañu nekkee ay nit fa ndox nani kooku am gu wuuroo te lu ànd la ruux mooy nit la ku dee la gannaaw ga ñu jox leen ruux ñu nekk nit ñu dundal nañu leen kon dund bu jëm gannaaw ga ñu rey leen ñu deewu ñaareel gannaaw ga ñu dekkalaat leen dund yowm alqiyama dund alaxira kon amat tanaf natayn wa axyay tanaf natayn faatarafna nangu nanu reconnaitre nanu bi gunoo bi naa ci sunuy bakkaar yi mu defoonte dagan waaw nee na su ko defee fahal ila xurujin min sabil ndax am na wenn yoon benn pexe bu muy def ba génn dellu addina ndax mu toppaat fa yàlla lu mu jariñ la loolu du am dellu addina moom pour liggéeyaati du am daalikum seen loolu mbugal boobu tax ñoo ñu di wax loolu bi annaho sababam mooy ni ñoom day ida duciya allah waxdahu bu ñu masee woote bi yàlla moom dong woote jëme ci yàlla jaamu yàlla dong kafartu bu ngeen weddi ne falaa budda ay shuraka day am wayu ñu shirak bii te bu ñu bokkaaleeg yàlla dara woote géeju diine tuumi nañu ngeen daal di gëm diine shirk falxukumu atte bi nag ci bugal gi lillahi ñel na yàlla al aliyi ku kawe al kabiri ku mag kenn mën koo jël huwa alladi mooy ki nga xam ne yuriikum ayaati moo leen di wan ay ayaatam dalaa'ilu tawxiidam sanuriihim ayaatinaa fi l aafaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaq yàlla nee danaa leen wan suñuy aaya fi l aafaaqi ci gox yépp wa fi anfusikum ak ci seen bopp ndax nit bu xooloon ayaatu yàlla yi ci bëppam ci baahiram ak baatinam de mën na ko doy ba dootu jar muy seeti fenn pour xam yàlla qaala taala wa fi anfusikum afala tubsirun li nit làmboo ci baahiram ak baatinam ay ceen yu feeña mbolem cër yi rek ci biirak bitti doy na kéema waaye nag yeneen yi dul ay cër mu gën a téy yéeme sax xel ak xalaat ak ay bawaatini doom aadama ay umuru bàppani ci doom aadama loolu moo gën a téye yéeme wayunazilu lakum min assamaai risqan moo leen di wàcceel wërsëg bu jóge ci asamaan ndoxum taw
وما يتذكر دوار شي آيات يو بجري نوشي بخمت برومان إلا من ينيب لدن كوي دلو جن شي شرك دلو شي التوحيد كوكو موي منوارو فدعوا الله كون نيان لين يالا مخلصين له الدين معنى دعوا الله اعبدوه ndax amna fuñu ne addu'a mukhul ibad denga ñaan ibadatu dañ koy tuddé ñaan ibadatu la qala ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum tacca innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhiri lamu santane fi moy ñaan leen man nangul leen amma ñu ne reebo jaamu nak koku batay wahiram wallahu aalam akhayna ibadatu gi moy ñaan gogu mu santane ñaan leen na ma may leen ñi nga xam dañ ma reeylo jaamu mom dañu gëna ñu dugg jahannam fad'u allah mukhlisina lahu din ngeen di ko selal din ci ci ولو كره الكافر دونت ييفر ي باج ناني لولو جيس لين جين ووتو نيون جين دي اخلاص سين عباده نيان يالا بولين نخرات مو خام يالنا لين ري وايي دي يين نيك لين سي لولو رفيع الدرجات يالا موي كيغا خامني موي كو ماغ اي صفاتم كون كو كاوي درجات لا ولا رفيع الدرجات موي رافع درجات المؤمنين في الجنه لولوت في رندي كوكو مانام كون درجات يمي كاويل الجلد ني رفيعه يكاويل رفيع الدرجات ذو العرش مو دي بروم عرش مو بند عرش دون يلقي الروح مو ساني اك وحيون ديكو وحي انا من امره تي مبرم تي وخم موكاي ساني على من يشاء تي كوكو سو بين عباده تي جامامي تي جيغا خاني اي انبياء الله لين زران غير مرغال لو تي نيتنا يوم التلاقي بس داجي باغا خامني ها كو نيك دا نفا داجي كنن تلاقي الخلق اهل السماوات واهل الارض دير عابد معبود ظالم مظلوم قاتل مقتول بس داجي بانو نيبي داجي يومهم بارزون بس بنا خامي نيوم وي جيم لا نيو سي سين بامير يي ني نيكون بوبو بس داي لا يخفى على الله منهم شيء درب تلاق يالا سي سين بير در لي سين ليب دا نفاين فا يالا سو بوبا مو لي ما نيل ملك اليوم tay gis bi li xew ko mom bis bi tont li lenn la lillahi alwahid alqahhar ñel na yalla mi kenn te noté momom bis bobu maliki yawmiddin ki mom bisu pay bobu waw bis yi dul bisu pay ni ci bisu jëf yi ni ci adina yalla ko mom de waye tay ku ñu neex dal di yëngal sa terak moy sa bop ni anal malik anal malik fi koy degg ci aduna di waye anal malik alakhirah yalla rek moko fay wax motax kon waw tay koy bur nak tay koy malik ana ñi daan wax ni ma anal malik degg am ni ma ngul ñun kul yawm kan mo mom ngor gi tay yawm al qiyam lillahi al wahid al qahhar la jawab khairuhu amul benen tont bu ñu man tonto luddul ngor gi yalla mi wahid al qahhar moko اليوم تجزى كل نفس بما كسبت تي بس يوم القيامة دنين في بكن بني لم فاقوان لا ظلم اليوم بأن نتوين دو أم تي أتب عدل ليا لي أتب لي إن الله سريع الحساب يالا كو رجل لا لن يجام يبدن لهم رجل على قدر نصف يوم من أيام الدنيا لو درجن كوي داو ولو شاء لجعل الحساب كلمح البصر او هو اقرب
إن الله على كل شيء قدير. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم نغلين رجل الله أغرتير لهم يوم الآزفة بسط أجي جديد آزفة ولا مدي يوم القيامة من أزفة الرحيل مانا قرب آزفة القريبة أزفة الترحل غير أن ركابنا لما تزل برحاله وكأن قدي أزفة قرب أزفة الآزفة أجي ججدي تم يوم القيامة ججد لأن كل آت آت لو خان اللي جبت لفاو ويبوني ديك نبنا كره إذ القلوب بنا خامين خاليا نقلين رجل له يوم الآزفة بس يوم القيام بوبو خاني جيسين اندخ بيدك قطعا كون جيسين إذ القلوب بنا خامين خاليا فوف لدى الحناجر منغا ناو جمكو بطفو شد حنجر شبولي جد بطي تي خلم دي فوق جمكو سطفو شكو دي نجدوت منا وخصا شدي وخ من نكوي بجاء خاختن لكتبكم منو إذ القدوف لدى الحناجر بنا خمين خريانك فقن جرتيت تفو چه حنجر شب باتي كاظمين يدوي فاس أك جاقري مالي ظالمين نيال الويتو نيون فريون من حميم بن صبت بلين بجرم وخاني تفارم قدن لين من خطلي ولا شفيع بجيجين كان كلين رم نكبع آل كف كم بكرم ولا شفيع بجيجين كيدف انترواسيون وخاني يطاعو دف نكون ننقل لم يساك كي خريتم ذيب أمون يعلم يلا موخم بيخم خائنة الأعين مانام خائنة الأعين موسج خول جمتي لأرام لولو يالا خمانكو أجي ورتي بتي تموي دفا سج أمني وغني خائنة في كالعافية فاعلة بمعنى المصدر من لكن خيانة الأعين ورقبت يور ذخاني خائنة كنت خواهي مصدر لتخلي لك عافية لولو نكون نكوي وقت وينت خائنة الأعين بمعنى اسم الفاعل مي أجي ورقبتي كن معنى يسين مرجي ñari kay ni seen marji ben rek la mo xam aji wor ci beuti di xol lu arab wala xamna wor gi beuti wor ci xol lu arab ben maana marji di ben wama tafsudur ak leben yi xol yi neub beuti feñe du ko lami feñe du ko it lolat yalla xamna ko kon day li meuna arage ni faw mbirum bax yalla nako yalla may moy taqwa fi sudur taqwa lahi lol dong mo meuna matale amma lenen ludul taqwa munta matale ndax la nga xamni yalla nko xam ci bir khalif koku kat taqwa dong mo fa meuna arase borom da yemale ko de waye police meuna tu ci dara والله يقضي بالحق يلا رك مودي أتدق والذين يدعون من دوني ينوي جامو دودو يلا نيوم كفار مكة ينوي جامو تمو خرم يا لا يقضون بشيء من دوني أتدر كن يلا ويجام إن الله هو السميع البصير يلا مويكي دق سين وقت
موي كي جيس سيني جيف مو ليل دي فاي اولم يسيروا في الارض من دخ دمي دار تي سوف تي ريو يين فينظروا تيسيت كيف كان نن لا نيكون عاقبه الذين من قبلي نجب جاجلين في جيكون تد لي نغي جو نيكي تي لاني نيكون دوسيي نيت جو فك لين تي تا موي كذب الرسل يد نيو يوننتي يالا يالا الك لين ديزو بهم لولو موي نيلين جيكون ناخ سيتو جا دوكو ني سي سوف سيت جانتي نيو ني دكيو ديكو واختاني في مودون ديارو قوم كذا مودون بلد نانغام بلاد سموت بلاد عاد كانوا نيكون نيوم ني جيك نيو نيا من قبلهم لدين جيك كانوا تي نيكون نيو تون نيا اشد منهم غنا تار لي نيوم قريش يلك وتم تي كاتن واثارا في الارض اكي جيختي نباكي سو سين غناو يو خاني كوفا خامني برومي دولي في دكون يو خاني سين اثار يدي قريش امو بو بوم تول نون جاندي تي نيولن ابلي يو بوت من مصانع وقصور فأخذهم الله يالا جابلين بجللين بدنو بدنو تسين بكا سكانتم نيغا خامني نيوم برنيو توتي لولو تموي قريش وما كان الله يالا وما كان له نيالو لن من واق كان كلين دفغا من الله تيمغل يالا كلين كمان فغا ذلك لولو بأنهم سببا موين نيوم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات سيني يننتي بجلان دان اندل اي معجزات منك برو يبير بينات يبير يتكتل سينو دبو چي وات رسالة فكفروا يبدلين فأخذهم الله في ذنوبهم يالا على قلين فأخذهم الله إن الله ورنني يالا إنه موم يالا قوي كو أم دولل شديد العقاب تيت كتار مغرل ولقد أرسلنا موسى يوم موسى بآياتنا أتنفر آياتنا التسع بسلطان مبين تي أنا فروب برهان بين ظاهر تمو معجزات ليبلق إلى فرعون فرمواكو وهامان أجهامان مانا كلفة كرنمام وقارون أقارون برم على الجدار جدار على الجبار جاء نفقالوا إن وحنهم يشيف يد موسى نساحر أبجبر كتل كذاب فين كتل فلما جاءهم بالحق بنغ خميني أندلنا لين أدد من عندنا قجيك فنون قالوا يني اقتلوا أبناءهم اقتلوا أبناء الذين كانوا معه نجل ري دومي يقول دومي قول يقول موسى عندك ممتي بني إسرائيل ري دومي دوم يقول جوجو واستحيوا نساءهم تنجل دسل في سين دومي جيجين يقول نكت أي نساء وما كيد لولو نتخم الضنل وما كيد الكافرين إلا في ضلال فهم يفري مجلسان لدلت الكبير وقال فرعون تبطل بي ذروني أقتل موسى بايل ممري موسى مين لا نانا داني قدان جيما فك بان مريك من بالين ممريكو وليادع ربه نو برو من بمي واتني موكو يتاري مغل نكو بايل ممريكو إني أخاف أن يبدل دينكم نخصني كريل دي من دمي جاقني دنا صبتي سين ديني دي ويترتان لين جنين ديني جبوك تنجين لين دون تدين جكت موي نيوم بني دان جامو فرعون موتاق منان لين ما لكم من إله غيري أمو لين إله بوير وار جامو بدون من دي حول الله
وأن يظهر تدمار المفينيال في الأرض في رومي الفساد أجيق مفينيال أجيق في كوسوف في ديريك في دفلنا نسويكو باية بمو أمدول جنوبك. وقال موسى موسى وخني إني قلت بربي وربكم ماني لقو في سما كيغا خاني موي سما بروم دي سين بروم ماني لقو في موم من كل ماني ووتا موتي في موم من كل متكبر في جيب ادي ريلو جو خاني لا يؤمن بالجم بيوم الحساب في بيسو رجلا با سين بروميير موي فرعون في بوب. وقال رجل مؤمن بن واي بالجم يلا جم موسى من آل فرعون بوك في فمي فرعون كو خامني يكتب ايمانه داي نب نغمم نك يكتب ايمانه مو مجيكو غير سوكو داولون دورني من آل فرعون كون بنون. وقال الرجل المؤمن يكتب ايمانه من آل فرعون كون دانيو نان واي جوغم لا تنغم غن داكو دور نب آل فرعون waye kon wajoju ban famille la bok dul ko xam lay ji nak nimu ko waxe dana tax nu xam famille bu waji bok waje ci alu fir'aun moy famille kon lolo tax ci taqdimul ba'd al ma'mulat li ba'd bu ci mukta bobu amé fokk ñu baye ko xel samonté rajulun mu'min ma'mul قال الرجل مود فاعل قال كون مامول معمول يشتس اي نات رجل نات معمول نات لمن اوتم دون لا دون سدي مفعول مفعول سدي فاعل فاعل كون نك معمولات وبعد المعمولات يقدم على بعض ان كان في تقديم بعضها إخلالا بالمعنى المقصود بيانه بخلاف إذا أخر وقدم نكفي. قال الرجل المؤمن من آل بن سفانغو من آل فرعون بنينغو يكتب إيمانه جو خامن دين بنغو بنينغو سميكو داولون رجل مؤمن يكتب إيمانه من آل فرعون كون تنبو خم واجما بان فمي لبو نخدنين ريك دين بنغو كر فرعون وينك سنه. قال رجل مؤمن واي دوم واخنا كو خاني يكتب ايمانه دا فاي نيب نغوم نيب لا كوي نيب واجا نك من آل فرعون ماغي بوك سي فامي فرعون سيتال سونو داولون جيسيفا كون لولو دنك دي مو واخ لان اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله وايين دنجينا نرا ري واجو خاني دارا تخول نين ري كو لودي كات ان يقول ربي الله موني ريك يالا دي مان موي سما بروم موم لا وار جام لولو جيرول ري نيت. وقد سرت وخما لك وقد جاءكم بالبينات من ربكم تنوم عندنا لين برو يدور دير يي جوغي سي سن بروم يو خاني كوكو سيد داي ورا خاني نيم واخ دغ تي تام يور تي دول موم فان يكو كاذبا سو فكاني تي نتال ني نين جاب ني واخول دغ سو فكاي داي فيني تام واي فعليه كذبه كون اي فنام تي كوم لي كوب رك الله كون نيت باتاي دور لا راي وإن يكو صادقا تنك ورد من نعمت موخ دك دك وإن يكو صادقا تسفك يدفع وخ دك نك إذاك يا الله كيوني فك يصبكم بعض الذي يعيدكم الفك لن تلم لين دي تكو دانا دال مين جيس كو لك بغل بدي نيو كون كون كي جارو لو أنغاسة ننكو با سودي دفع فن بحنا فن يكي بطن ليكو سفك يدفع وخ دك تلولت من نعم kon fokk limu len di wax dana dik de kon bu len ko ray lolou la waji gem wax inna allaha yalla nak werna la yahdi du gindi man huwa musrifun ci ko xani ku uppal ci jamu ju muy jamu dudul yalla mushrik la kazzabun fen kat la bi fenal yalla ya qawmi yen bokki deug la nam لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض تيينا ممغوم ينا نبتكو أدنا جينجنا ريو ينجنا ينا في الأرض
لكم الملك اليوم أم يوم غرطي ظاهرين في الأرض دوين نط يوم مصر فمن ينصرنا وي كم مومو جبل من بأس الله تنبغل يالا إن جاءنا بنو ديكالي موم يوم مصر كت تخول منا عراسي مبغل يالا موي ديكالي كون japp len ni yena mom ngor gi tay sax yena nak ci misra gi waye kan momuy dimbali dinu fegal bugal yalla budike ma urikum illa ma ara wanu malen darakat nidul lima gis nima ko gise rek la len ko wama ahdikum yudduma len illa sabilar rashad nidul yonu jub yu ga xani ci da njariñ nek yalla ngeen ko de wa qala alladhi amana kadhumun wa khum qala fir'aun ma na fir'aun mo wax li la qala fir'aun ma urikum illa ma ara lima khalat la len wa ma ahdikum illa sabil ar-rashad ko ni ko gise mo wa qala alladhi amana waji gamon delu wax ni ya qaw وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب من دي مانجلين دي جاقل سنجين كنتنين تلينجين مانجلين دي رجل البس بملني يوم الأحزاب بسو كوري حزب بعد حزب مويلة أحزاب يا مثل دأب قوم نوح كم آدي متو نوحي كسين كفرغا المغل يالا مريم نجين ديگون وعادين اك آد سين كفرغا اك سين مغل نجين ديگون وسموت حزب بعد حزب الأحزاب يوي والذين من بعدهم اك نيجي سين جناو بارن يبارغو لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم كما في سورة إبراهيم عليه السلام وَمَا اللَّهُ تَيَالَّ دُونُنْ نَكُدْ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعِبَادِ يَالَّ دُونُنْ كُي وُتْتُونْ جَامِي وَمَا رَبُكَ بِظَلَامِ لِلْعَبِيدِ وَيَا قَوْمِ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ مَنْ دِمَا يُبَنْ دِجَاقَلْ يَوْمَ التَّنَادِي بِسُو وَأَنْتَبَ يَوْمَ يُنَادِي الْمُنَادِي بِسُو يَوْمَ الْقِيَامِ يَوْمَ التَّنَادِي يوم تولون مدبرين بسبنجين ددد دموي من موقف الحساب إلى النار بسبنجين ددد دجوة فنيدون أبتي جم سفرة من دم ما يجاق بوبس ما لكم من الله من عاصم أمولين دوبا كان مكولين دمبغل مسل كمبغل في الله ومن يضلل الله فما له من هاد ليفكني كي الله سانكدال أمول كان كوكي من أجنده ترك ولقد جاءكم يوسف من قبل تبجك يوسف دكال المالين من يوسف من قبل يوسف من قبل موسى وهو يوسف ابن يعقوب في قول عمر إلى زمن موسى أول يوسف ابن إبراهيم ابن يوسف ابن يعقوب لخان يوسف نيار البوب كون ستو يوسف نمين مون يوسف دي يوسف بجك دون يعقوب دي يوسف ستو يوسف دون يعقوب تموي يوسف ابن إبراهيم ابن يوسف ابن يعقوب في قولين تبنين وقت يوسف دكالون للبينات تمعجزات يقول فما زلتم في شك مما جاءكم نجين كنتنين تيويد سكسا كلمو لين اندي قمو لينك حتى كنتنين تيويد حتى إذا هلك ضب مديه قلتم نجين وقني واي نبلونان لن يبعث الله من بعده رسولا يالا دوتو ين يرن كناوام نبلون تيويد
yalla ne yalla ne yalla bu len def way kadalika kom non ñu ala cank ni sanke won ñoo non yudillullah non la yalla sanke man huwa musrifun kep ko xani ku eppal la ci shirkam bi mu ne murtabun ku sakala ci dine yalla diko wetti alladina yujadiluna ñinga xani dañuy dagente fi ayati llahi ci ay yalla yi mu'jizata bi bi ghayri sultanin ci luddul pro buñu am ci luddul pro bo xani atahum dikal na len kabura magna torop maqtan ci am mer indallahi buli fa yalla mum len mere wa indalladina amanu ñi gem dina yalla ñom ñep mer mañu mere yefar yoyu kabura mer ma len yalla mere magna lol kabura fi'lu ta'ajjub ma akbar ndaw ri ndaw mer amma fi'lu chosanam fa'ila bil kasri lawardon kabira yakbaru wa bidaran an yakbaru kabira yakbaru koku moy magna magna manam seen jidal dagge gogu ci luddou pro neena mer mu yalla mu mag la len di andil na'udhu billah ak jeppi maqt ashadu al-bughd moy jeppi ndax mere nit man na baña yegg ci jeppi ko ndax jeppi mom mer mu sax lay andi maqtan ci am mer indallahi fa yalla wa inda alladhina amanu nakanu fi ñi borom iman billahi jeppi nañu len kadhalika kum nunu len yalla sanke nunu yatba'u lay teje allah yalla ala qalbi kulli mutakabbirin ci xolu kep ku reylu jabbarin ku deng ku nono deug jabbar borom dole ju deng wa qala fir'aun ne fir'aun waxna ci ay hamaqatam ni ya haman ya haman chef de gouvernement ابن لي تبخل من مجاز لا نهامان سبب وآمر لا مباشر للبناء تبخل ما مجاز مرسل ابن لي سرحا تبخل ما أب سرح اتاس بكوي تبخ بكوي لعلي قمت شيئا ندخ يالا من مانجي ياكار ندخ أبلغ مجد الأسباب يونيا أسباب السماوات أيوني أسمان دينغ يوني يشي بنا أغلي دما ياكار سمشي يجي بمنا أغلي يوني أسمان يويو فأطلع ندخ سخ ما منفا خوال ير إلى إله موسى كي إلهم بمن بوكو لاجي من سما برو بنجي شي أسمان تمن قمو مكواي بمن يجي ندخ مسيب كو بخم وخنا دقم دين كوكو موادي حماقة فرعون دق rawatina nak su fekkeni at-tali'a dako nasab nga xani jawabu tamanni la kon la'ali lit-tamanni motax muy nasab kon lolu mo gëna tektale ndofam su fekke ma ngi am yaakar di ñebet pour dem ba xol yalla wa inni la'adhunuhu kadiban man dal dama ko jortone day fen waye asman si ken ne ku ci وكذلك كم نون زين لفرعون سوء عملي نون لا سيطان رفت لفرعون لو نياو لو بون لي فرآه حسنا مدفل رفت لا وسد عن السبيل لولو تخت تي لولو لنكو ول سيطان ولبتي مو وچ يونو گنديكو وما كيد فرعون تخب فرعون نيكوت الا في تباب لودول تي بيرت رك تباب الخسار وقال الذي آمن نانا جوليت باغا خاني مو گمونتنو تودون كو ديمب تي آل فرعون من يا قوم يين بوكي اتبعوني توب لين ما تي ليما لين دي لابيري نين باي موسى نبيرم تي دگال كو اهديكم سوكو دفي بو يين ما توبي دي بان دانا لين تك تي سبيل الرشاد يونو جوب وخاني موي ام جيرين الك يا قومي ين بوكي متكراركو انما هذه الحياه الدنيا نينا دوندو ادنا بي نيكو دارا لودول متاعن
lu ñuy xewlo tuuti yutamatta'u biha wa tazul da fay dañ rek lolou modi mata lo xani man nga ci jariñu legi rek waya du sax lolou la arab tudde mata dundu adina nonu la wa inna al-akhirati al-akhiranak hiya mom darul qarar moy keur gu sax gu fix xewalam dotu dañ mukkute yalla tere ku ci am bugalit dana yag man amila sayi'atan kep ku def lu ñaaw fala yujza illa mithlaha ken du ko fay ludul lu tolni mom ken du ko yok waman amila salihan ku def lu bax min zakarin mo xam ku goor ko def awun sa wala ku jigen ko def ndax sari abdulislam goor ak jigen la yamale ci takalif yi wa huwa mu'minun muy ku gem ndax sartu jariño ngem ci alakhirah kat moy iman fi ci adina lolo tax yefur du jariño ay jefam ci alakhirah fa ulaika kon ñooñu yadkhuluna jannata danañu dug aljanna yursaquna fiha ñu dileen fa wërsegele wërseg wu yaatu bi ghayri hisab ci luddulug regle yamul fen wa ya qawmi tayen bokki waja moy wax batay wa ma li ad'ukum ila an-najati man lutax ma deke leena wo jeme leen ci mucc wa tad'unani yen ngeen dima wohe ila an-nari jeb safara nun lomé nanu ay birdé ma ngi len wo jëm ci mucc ci alkandé yeen ngeen dima wo pour dugg safar melna dañ ko ni mo yow itam kay nu dugg safara kula ko ma sa wax muni ah li ngeen ma wo kat moy lolu rek tad'unani yeen ngi bay wo li ak furaj pour ma ndak yeen nu wedd billahi ci yalla wa ushrika bihi tema bokale ak mom ma lo xani laysa li ñeeluma bihi ci lola ci bokale ga yello jamu ga ilmun ben xam xam kon nak yeena ngi may wo ci de nga ma wedd yalla jamu ludul yalla lolou kat moy manam rek kay dug safara motax man len lutax ma di len wo jeme ci mu ci ngeen dima wo jeme safara mu delu firiko lolou namuy amé wo nit kay dug safara ku koy wax ah tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bi lolou moy aynu kay dug safara wa ana man ad'ukum ma ngi len di wo ila al-aziz jeme ci jamu ko wegu ki al-ghaffar ku jegle ke tu bakar kon manit lima def moy kay len mucc la jarama ci deug dal ana ma tad'unani ilayhi yen li ngeen ma wo jeme ci te moy jamu ludul yalla laysa lahu da'watun nyaluko denga ak wot buñuy wuyu ken waruko wuyu dal laysa lahu da'watu istijabatu da'wa donul ñun ken wara wuyu fi dunya wala fil akhirah wa anna maradna tasunu delu way nun ñep ila allah fa yalla rek la jëm wa anna al musrifina te ñinga xani ñoy eppal ñoy yefar yi hum ñom ashabun nari ñoo di doon wa safara al te nak fa satakuruna da ngeen ma sa fateliku ma aqulu lakum lima len di wax bis dana dik kut bo xamni lima len di wax da ngeen ci tek seen ba ah wa ufawidu amri ila allah manak mangi joyal sama mbir jeme ci yalla atawakkalu ala allah inna allah nak yalla basirun ku gis ku xam la bil ibad ci jami deng su ko defé nak ñu dal di ko tekku nak ne ko nak dañu lay def nangam ak nangam ndem da nga nara wuté suñu diiné ji lañu ko doon tekko fa waqahu allah ko ka yalla fegal nako sayyiati ma makaru cien bon boni pexe yañu ko doon fexel ba ko ray wa haqa wacna bi ali fir'aun fir'auna ak qawmam wacna ci ñoom su'ul azabi taru mbugal te moy labal ga ci geej ga annaru ganaw galu ca top dug safara itam ganaw mbugalu adina bi yu'raduna 'alayha ñu di len ca andi di len ca lak ghudwan wa 'ashiyan suba ak ngon toujours ñu dekk ci wa yawma taqumu sa'atu bis basadi taxaw ñu ni len udkhulu dug len ala fir'auna ashadd al azab lu gëna tar ci mbugal moy karu safara azabu jahannam wa id yatahajuna tudal bañu de dagente ñom kuffar ya fi nari ci bir safara fa yaqulu di wax ad-du'afa ñu neew doole ñinga xani ño daan topé kat yi ñu daan féréw li yobbu ci jaamu luddul yalla ñuy wax lil ladina stakbaro ñeel ñe reey lu woon moy kilifa kuffar ya ak worom doole ya
ño daan xecce jëme ci kéefër ñu ni leen inna kunna lakum taba'an nun de wër na ni nun danoo nekkoon ñu leen topp ñu leen di topp rek yéen la nu nekkoon di topp lu ngeen nu jëme nu jëm ci waaw kon xanaa war na am dara lu ngeen nu njukkale fa hal antum mo ndax kon yéen moxnuuna anna ñu nuy jañal ngeen nasiban ab cër jus an doonte dara ngeen wàññil nu ko mën a naar ñoom xëy na yaakaaru ñu ñu dindi fegal leen mbugalu safara lépp loolu kay xalaatuñu ko waaye dañ defe ni ñoom ñii leen daan jëriñoo ci àddina ndax du ngeen nu wàññil dara ci jus an nasiban mën a naar ci mbugalu safara qaala alladina istakbaroo ña raylu woon ni leen inna kullun fiha nun ñépp kat ci safara la nu xala nekk inna allaha ndax yàlla qad xakama attena ba joyal atteem bayna al ibaadi diggante jaam yi mooy dugal na ñe aljanna ñi muminoon dugal na ñi safara pare na ci atte bi kat la xawla wala quwwata illa billah wa qaala alladina fi nnaari gaañe ca safara ñu wax ni li xasanati jahannama ñeel gaa ñi nga xam ni ñoo amee sirwayeb jahannam ñu ni leen udoo rabbakum ñaanal leen nu seen boroom yuxafif annaa mu woyafalal nu yowman benn bis rek qadra yowmin min al azaabi ci mbugal nu nopp lu tuuti mbugal qaaloo ñooña ni leen xasana awalam takku ndax nekkul woon taatikum doon leen dikkal rusulukum seen ndaw yi seen boroom yónni woon yonentam yi ci yéen ñu andi loon leen bil bayyinaati ci ay prow mojisaat yu tegtale ni lii ku yàlla yónniwul mënu koo andi loolu amul woon qaaloo bala ñu ni aha kay andi woon nañu ko kay qaaloo ñooña ni leen kon ah kon fadoon ñaanal leen seen bopp yéen nun dunu ram yéefar yàlla ni wa ma duaaul kaafirina deenu ñaanug yéefar yooyu loolu ñuy ñaan illa fi dalaalin lu dul ci niin ci cànkute aadam nee na seen ñaan googu du dikk dara inna lanansuru rusulana nun wër na ma ni nooy dimm wër na ni nooy dimmali sunu yonent walladina aamanu ak ñi gëm yàlla ak yonentam yi fi lxayaati dunia ci dund addina noo leen di dimmali wa yowma yaquumu al ashhaadu ak bis ba seede yi di taxawte mooy malaaka yi di seedeel yonent yi seen jotal di seedeel yéefar yi seen yaddi seedekat yoo ba ñuy taxaw foofaat yàlla moo fay dimmali alladina aamanu yàlla nanu ca bokk yowma laa yanfau bis ba nga xamee ni du jariñ alzaalimina way tooñ ñooñu maadiratum layt yañuy xara lay du leen fa jariñ dara walahum ñeel na leen allaanatu am rabbum yàlla dégg nga soreel yërmande walahum ñeel na leen soo uddaari bonu kër gu mujj mooy këru safar rek siddatu azaabiha soo uddaari bon bonu kër ga alaxira soo uddaar mooy azaabuha walaqad aataynaa wallaay joxoon nanu moussa alhuda téeréb gindee ba di tawraat ak mujisaatam yi wa awrasnaa noo donnloo bani israila ci gannaaw moussa noo leen donnloo alkitaaba téere tawraat ba hudan mu nekk lu doon gindee wa zikraa te nekk di ak waar li ulil albaabi ñeer waloom xel yi ndax ñoom ñépp la ñuy waar de waaye ulul albaab rek moo koy jëriñoo moo tax bu ñu waxee nag la ibratan li ulil albaab li annahum almuntafiuuna bil izaat boroom xel yi fasbir muñal inna waadallahi wër na ni daalub yàlla yow muhammad lay waxal muñal salallahu alayhi wasallam daalu yàlla ba mu la daal ni fokk mu dimmali gaayam yi xaqun lu saxla lu am te yow ci ñooñu nga bokk yaag ñi la topp wastaghfir li zambik na nga jégglu sa bakkaar ngir ñi dikk sa gannaaw roy sunna soosu allahuma afir li allahuma afir li bu ñu déggee nga di ko wax ak ni ñu xam ni nga mel fu ñu déggee nga yar leen ci astaghfirullah astaghfirullah wastaghfir li zambika li yastanna bika ummatu wa sabbih nga sàbbaa jullil bi xamdi rabbika di làmboo sant sa borom ci julli ga bil ashiyi ci ngoon mooy gannaaw bu zawaar tisbaar jotee jëm guddi walib kaari ak suba loolu kon mooy salawaatul xams ijmaal na ko noonu waaye nag sunna moo ko detaaye nag fixé julli gu ne ci waxtoom ba sàkkal ko daroor yóbb moo tax ndax sunna mooy firi alquran moom
anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim yow wacce nañu alquran ci yow d'accord suko defé pour lan nak yow bo joge na nga saral nit ñi nak di len leralal li len yalla waccel ni ngeen ko wara defé ni ngeen ko wara defé kon sunna mo firi alquran motax ku japp ci alquran bayyi sunna do dem mukk abadan innal ladina warna ni nga xani yu jadiluna fi ayati llahi dañuy weddi di dagent ci alquran bi ghayri sultanin ci luddul pro bo xani atahum dikal na len ñoñu in fi sudurihim nekul ci seen den ya in harafu dakla ma fi sudurihim laysa fi sudurihim nekul ci seen bir xol ya illa kibrul luddul agray rek ak tama beug nek ay kilifa yilif nit gi seppulen motax atanu ñu gëm téré yalla bi dé kibruy go xani ma hum bi balighi doonu ñu ñuy jot lañ ci bëgg mu waye yow fasta'id billahi muslul ci yalla seenu ay yalla musal la ci innahu niki mom yalla huwa mom as-sami'u muy ki dégg seeni wax al-basir moy ku gis seeni bir yépp neena ñi doon wedd bi dekki yalla neena leen xana setu leen la khalqu as-samawati bindigi yalla bind asmani wal ardi asuf akbaru mo gëna reey min khalqi nas ci bindu nit ñi su amé luy gëna jafé kon bind asman ak suf yi mo waron gën jafé bu dara doon jafé yalla mo gëna reey bindat nit ñi dekkal leen yoonu ñaarel de walakin aksara an-nas way li ëpp ci nit ñi te moy kuffari makka la ya'lamuna duñu xam lolu ñi ngi melni ñu gumbo tax wama yastawi du yam al-a'ma ki gumbo wal basir ak ki gis moy misalu julit ak efer wal ladina amanu wa 'amilu s-salihat batay du yamitam ñi gëm di def lu bax te moy julit ji de nga moy ki def lu rafet walal musii'u du jeeni ki ñaawal laj zaidala walal musii'u qalilan ma tatadhakkarun wala yatadhakkarun ñaari jangil lu tuti geddi waru wala ñoom ñu neex lu tut lañuy waru de duñu waru qillatu ci waxu arab dana dik bi mana nafyu mutlaqan inna sa'atan nikitaadiku yawmal qiyam la atiyatun luy ñew la la rayba fiha sik sak neeku ci kuy gem walakin aktharan nas way lepp ci nit ñi la yu'minuna duñu gem motax ñu weddiko wa qala rabbukum seen borom dafa ni ud'uuni ñaan leen ma su ngeen ma ñaané astajib lakum man nangul leen seen ñaan ay u'buduni de nga usibku neñu moy jaamu len ma yol len ud'uni astajib lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati ñi nga xamni nak dañu reyluma jaamu sayadkhuluna jahannam danañu dugg safara jahannama dakhirin ñu di way torax fofa allahul ladhi yalla moy ki nga xani ja'ala lakumul layla mo len defal guddii li taskunu fihi ngir ngeen di ci dal reposé ci cionoy beccegi wa nahara mo len defal becceg mubsiran muy lu leer lu len meuna gislo deeng ngeen jaar seen turuqul kasbi kune xam yoon wo muy jaar dem ci meccem lolou yalla mo len ko defal kon guddigi yermande la becceg bi xewal inna allaha ndax yalla ladu fadlin borom nga neel la lu reey ala nasi ci nit ñi walakin akthar nasi waye kay li ëpp ci nit ñi rek la iskuruna ñodul sant xewalu yalla waye xewalu yalla warna leen bor bu ne zalikum allah rabbukum ko kuy def lolu moy yalla bi seen borom khaliq kulli shay'in moy ki sak moy ki bind lu ne la ilaha illa huwa amul kan ku ñu wara jaamu ku dul mom de fa anna tufukuna nan lañu leen di wëlbeete ba ngeen di jëm xalaatu jaamu leneen lu dul yalla ma aqiyamil barahin and ak pro yu wer yi nga xani tektala na ni yalla rek lañu war jam kadhalika kom na kanonu yo feku lañuy wëlbeete alladina kanu yi nga xani de ko nañu yatado nañu wedd bi ayati llahi ci ay yalla allahul ladhi yalla moy ki nga xami
ja'ala lakumul arda mo len defal suuf qararan mu nek place saxu kay tastaqirruna fiha was samaa mu defal len asaman bina'an mu melni tabakh bu len sepp saqfan melni toiture nonu ci melo wi sepp len wasawwarakum mo len melal jox melo yi ngeen mel fa ahsana suwarakum mu rafetal seeni melo yena daq bayimay ay melo ak rab yi warzaqakum warsagal len min at-tayyibat ci warsag yu neex ah zalikumullahu koku seen ki def lolou de modi allah yalla rabbukum seen borom fa tabarakallahu yalla reyna barke takasara khayruhu rabbul alamin mommi borom mindef huwa al-hayy moy ki dund la ilaha illahu amul kun war jamu kudul mom fad'uhu kon jamu len ko mukhlisina lahu ad-din ngeen di ko selalal sen dine ba shirk ba ja am alhamdulillahi rabbil alamin tant yalla borom bi defi rek moko mom moko mata jox qul wa halni inni nuhitu man de teresnama an abuda alladina tad'una min dunillahi tere nañu ma may jaamu ñi ngeen di jaamu te du yalla lamma ja'ani al-bayyinatu bama pro yi dikale dalail at-tauhid boba lañu ma tere nak man may jaamu li ngeen di jaamu dalail at-tauhid yima dikal bayyinat la min rabbi joge fi sama borom wa umirtu des ma santit an uslima ma jebal sama bop li rabbil alamin ñeel borom bi def wa huwa alladhi khalaqakum yalla moy ki len bind min turabin ci suuf ci la bind sen bay bu jek adam summa min nutfatin ganaw ga domi adam yi mu jaar len ci ndoxu mani yu bi joge ci sen bay summa min alaqatin ndoxu mani yu ganaw ga mu bind la bindat go xani ndoxu mani yi ba yalla moko bind aw suuf summa yukhrijukum top mu genne len tiflan ngeen dek dom ju ndaw di dora gen mana atfar summa litablughu ganaw go mu dessal len fi ba ngeen di mujji di jot ashuddakum sen waqtu am dole deug takamul quwwatikum min ath-30 masalan ila al-40 summa litakunu shuyukhan ganaw go bayi len fu ba ngeen nek ay magat delu di wagniku denga wa minkum amna ci yeen ci bir lolu man yitawfa ko xamni dañ ko fat min qablu la jek lolou balay ag fofu yeb tambale ca bamuy doora jiddu fofu ne am nañu fa fatu ajalan musamman dat buñu fixé moy waxtu wuñu limité wo xani fofa kat ci ngeen di yeb la'allakum ndax le yeen ta'khiluna ngeen xelu tala'ilu tawhid fa tax ngeen meuna gëm su ngeen xolé lolou lepp fi muy jaar ak nit bamu nekké ndox fi étape yi mu jaar ba bañuy jot datu de huwa alladhi yuhyi wa yumiit yalla moy ki dundal moy ki ray fa idha qada amran bu atte mbir su ko namme atte rek su namme amal dara fa innama yaqulu lahu du wax niko ludul kun nekkal fayakunu mu daldi nek ndax qudra ak irada fu mu dajje rek mawjud daldi am fasas bumu qudra moy def ijad irada moy def taxis su ko defé mawjud daldi am taxis gi moy mu nek nit lu ko téwona nek fas ba mu nek suuf qudr gi moy ijad bi irada bi moy taxis mawjud qudra gi daldi ko def irada bi daldi ko def nit ba mu def ko xeer ba mu def ko lenen astaghfirullah alazim wa atubu ilayh fa innama yaqulu lahu kun fayakun نمن يكون فيكون تمثيل لسرعة نفوس القدرة والإرادة غاو ستي قدرة يالا إرادة في لومو فنيو أجو مدال دي أم نيني لولو موي معنام كن فيكون داخ لولو نيت خمول دي لوكو غنى جاجي كن لولو كن من لوخ نيت لوكو غنى جاجي لوكو غنى غاو أم ألم ترى داخ خمول جيسولا ila alladina khol ñinga xani yu jadilona dañuy dagge fi ayati llahi ñoñu anna yusrafun nan lañu leen di wëlbeete walis ngam alladina ñinga xani kadzabu bil kitabi dañu wëddi alquran wa bima arsalna bi rusulina ak mbolam lu nu mësa yonne sunu yonen yu jëkke ci tawhid wëddi nañu ko
dekek yep te kuffaru makka ñoma fa sawfa ya'lamuna danañu ma sa xam idil aghlalu ba nga xame ni seen joni bat ya fi anaqihim dana nek ci seen lor wassalasilu ak cien yeñu len di jenge de nga yushabuna fil hamim ñu di len wetti ci jahannam bu tang bobu summa fin nari yusjarun gannaaw ga ñu di len lak ci safara yuqadun ñu di len tal ñi tak ci safara summa qila lahum gannaaw ga ñu ni len ayna ma kuntum tushrikuna min dunillahi ana la ngeen daan jaam ludul yalla te moy xeram te mu jariñ len dara qalu ñu ni dallu anna ñoña sanku nañu walis lu gisatunu len bal det lam nakun nekun won nado on dan jamu min qablu bu jek sey andara seen khalat togul ñu ni dedet nun tax jamu ñu won dara ñi nga dafe weddi gogu dana len jariña kadhalika naka nonu yudillu llahu la yalla di sanke al kafirin yefari duñu mujjel ludul di jema weddi liñu do jamu zalikum sen bugal bobu ñu ni len bima kuntum tafrahuna fil ard mangi ame ci sababu sen li ngeen daan bew di contane ci kaw suuf bi ghayri al haqq ci ludul deug de nga ca moy bokale gi ngeen ne wa bima kuntum tamrahun ak li ngeen nekkon di xewu ci ay moy yalla di ci nos lolu mo waral lolu kon legi udkhulu abwaaba jahannam dug leen ci bunti safara jahannam خالدين فيها يندي تي صفاو فبئس بن ترب مسوى المتكبرين مانا مسوى اك ماوى بن لا موي سين نيكو كاي با نوي نيب لودول سوا في المكان موي تكتلني دا فا ياغ اوا الى المكان تخول غا مانا خام دانا تي ياغام ديت واي بو ني سوا في المكان موي ياغ نا تي سفر دنج فاي ام اي احقاب فاصبر كون مونيال ان وعد الله بك دال بلا يالا دال ني دنا لين بوغل حق دغلا دي دو دنج فاما نريانك كون بن بو فكه وننو لا بعض الذي نعدهم لن تي لينو لين دي دال دي لين كو تكو سي مبوغل ام سي لو فكه في بي غي دوند فذاك كون باخنا او نتوفيانك ولا سو فكه فاتنا لا ديمال تي وولو ني لا يالا وخوناي ام konit fa ilayna yurja'una ci nun dong lañu len di delosi de nga nu di len bugal kon bugal gi mom do raté muk wala qad arsalna yoni won nañu rusulan ay yonen min qablika la la jek yoni won nañu len minhum am ci ñom ñoña man qasasna alayka ño xamni jangat nañu len ci yow nga deg len ñoña ñaar fuk ak juroom la ci alquran mom lañ ci alquran jang seen qissa ci yona ali sallam fuk yak juroom ñett yep ñinga suratul an'am ci aya bo ne watil ka hujjatuna atainaha ibrahim ala qawmihi ayu tuti ya ca top ñaar fuk mana fuk yona ak juroom ñett tudna len ci mu dess juroom ñaar modi adam idris سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام هود اك صالح اك شعيب اك ذا الكفر جروم نيار يويو نيو ديس سي سار يويو يوننت بي موم نيو نا سي آل عمران نيو سي سورة الأحزاب نيو سي فودول فوف سورة القتال ay xam ngeen ko ci alquran ay place minhum amna ci ñoomit man lam naqsus alayka ñunu jangatul ci yow man na am nak nga am ngeen jot ko gannaaw ga ci ahadith yonnata ali sallatu wassalam manam wala ngeen jot ko ci yeneeni joti kay dal ci ay akhbar neenañu yonni nañu amnañu ni juroom ñetti junni yonen ñu ni ñanti alaf ya min bani israeel ñanti alaf ya neñu min sa'irid nas lolot ci riwaye yi ñu wax
la mufassir bi net wa ma kana li rasulin nekut ñeel ben yonen ci ñom te yid yoni won nañu ñu bari ñala jëk waye amu ci kenn ko xamni sañna an manna an yatiyamu andi bi ayatin ci aya ba ko yefer yedi laaj niko fegu andi wo keman sangam dun legam kenn munu daw ko ci andi illa bi iznillahi ludur so ande ak namelu yalla li annahum abidun marbubun ay jam lañu yu nekk ci loxol seen borom munu ño defal seen bop fa iza jaa amrullahi su fekke mbirum yalla dik na te moy mbugal ma nak waccam ak sina a qudiya bil haqq ñu daldi atté atté deug ba digënti yonenti ak ñaleen daan wéddi jamono bu ne wa khasira daldi perte hunalika fofu mbir bu yalla ak sé ñu perte al mubtiluna ñane kon ci batil te ñane kon ci kufru de nga ñoy perte ñoy al Allahu alladhi ja'ala lakum al-an'am yalla moy ki leen defal jurgi geleem nak gat lan'am yi defal na leen ko li tarkabu ngeen di war minha ci ñom yom yep duñu leen war beek xar yalla bindu leen pour nit diko war waye geleem mom yalla bind na ko pour war nak ah nak am nañu koy war li ñi wax lo dañ koy wulli diko war diko tukke amna rew yo xamni ku ci soxlo won di dem ca ay tang do tak fa sunaru gor aw lo ngay dal di war te day gaaw waxuma la seuf seuf mum dañ koy seuf li tarkabu minha lolu amna waye dal gele mak mbam day ño ciosano seuf fas ciosano war denga waminha ci lan'am yi denga mbam bukul ci lan'am yi nun yi ñuy lek rek lañ wax lan'am waminha ci lan'am yi ta'kuluna ngeen di lek minha ta'kulun koku taqdimul ma'mul yufidu al-hasr ci ma'ani taqdimu sila an al-fi'li la takhnewul wa ta'kuluna minha te da ngeen ca lek xanaani waminha ta'kuluna ci ñom ngeen di lek ci lan'am yi andak la won ci suratul nahli والخيل والبغال والحمير اللي تركبوها يوي فرنجين وارلين لاو تدفى جكوني ولن عاما خلقها لكم فيها دفء ومنها تأكلون ففات ومنها تأكلون لاو فيتي نم منها تأكلون تي يوي نجين دي لك لاو فلنك بمو وخيف والخيل والبغال والحمير مومني يوي موم اللي تركبوها وهدق يالا دي ظاهر آي بوكو دجالي مذهب مالك نجيمنا دملي wallahu a'lam te moy fasak bahla desu ko ne wallahu a'lam zahiru laye bi kama yadhhar walakin nak nan xamni wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim te bayanu al-qur'an bi mu ni nga birala nit ñi li ñu wacce ci ñom bayan goge sunna ko man nak deug deug kon nak nekuk ni zahiru laye ji degeural na mazhabu malik tektelewul nu meuna khasar xann nak ni lekko khaylok baxal haram dede ndaxte mo sax ni ñomit ñang ko jele ci ni zabahna al khayla fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kala te koku sahabi do nga koy wax def na nu nangam ci jamono yonon koku kalamu sahabi fi ahdihi luñu askane عهده صلى الله عليه وسلم حديث مرفوع طلعت الأنوار دفني وما أتى عن صاحب مما منع فيه مجال الرفع عندهم رفع مبخنني كذاك كنا إن لعهده نسب أو كان في الأكثر من دون كذب نكنون بصحابين كنا نفعل في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم وكنين حديث مرفوع ndax zahiru zalika moy annahu sallallahu alayhi wasallam ittala'a alayhi wa lam yunkirhu lolou moy zahir wax de dananu def nangam ci tangu yonen kiko wax dafa melni dafa ni la yonen danako yek te kontaruko won wayla luy manam nangam de dananu ko def ci tangu yonen lolou tax lolou nak hadith marfu waye dal linu wax mom du saxal mazhab lolou jotunu walakum ñel na len fiha ci jurgi manafi'u ay njariñ soomet domiyek
wabe rek ngeundal ak ngeundal nak nañ ko baye xar manam moy souf wabar nak ñu baye ko geleem neena ñu lekk et wabar la kawaram tuddu waye lekk mom kon taxuno jog fi ci lay jinuy fi tuddu ko wali tablugo purit ngien meuna jot alayha ci kaw lan am yoyu hajatan aju fi sudurim juna ci seeni xol yaangi xey beug dem dekk sangam bariw sangam sa galem gi ngay war wa alayha wa ala alfulki tuhmalun teyit ñu di len waré alayha ci jurgi te moy galem yi wa ala alfulki ak ci gali asufunu fil bahr gali geey ñu di len ci yan lolu xewlu yalla la boba kenn du tuddu ay auto ki yuma xamul ak safar ndax boba xewagul te lu juddogul du am turde maso gis dom ju ñuy tuddu te juddogul dañuy bayyi ba mu juddu kay ñu door ko tuddu ndax so tuddé lu juddogul yow da nga bëgg dof lo nit ñi mba ñoom ñun yow da nga do motax atok safar yalla xamuna ghaib dara munu la xew ci adina ak ba dinaay tukki te ya fekkul yalla xam ko ci qadim waye lu jiddogul du am tu wuyrikum dalen di won mom yalla ayatihi ay ayatam fa ay ayati llahi ban ci ayati yalla yi tunkirona ngien di wara wedd ci ay ayatam yi tektele wahdaniyam ni mom donga mom jamu ban ci ay ngien wara xeba di ko wedd afalam yasiru ndax dañu jaarul di dox fil ardi ci suuf ci rew mi ñu ne fa yanzuru te ñuy seet kayfa kana nan la nekkon aqibatu alladhina min qablihim muju gaay yeleen fi jitu won te daan def li ñu nekk tay te amoon lu leen dikkaloon mo ndax loolu defuñ ci attention seet luñu ko ñu jaar ci gentu diyaru samud masalan la ilaha illa fi de fi la ashabul hijr nekkon fi la leen seen mbugal ma fekk loolu te ñoom la ñoña nekkon ci lañu nekk kano ñu jëk ñu nekkoon nañu ak sara minhum gënoon leena bari ñoom ñi wa makka ñi tay de wa ashadda quwwatan ñu leen gënoon tar doole ñu leen ëppoon doole wa asaran fil ard ñu leen ëppoon ay jeexit yo xani seen décide ye ñu fi le geeyoon min masani wa qusur loolu ñu jëk ñu ko pile tay wa makka yi de wa quraysh te ñoñe de fa ma aghna anhum jariñu leen woon ma kanu yeksi boona loolu ñu daan faggu ci ay doole adina falamma ja'atum rusuluhum balen sen yonent yedikale bil bayinati ak mu'jizat yubir farihu bima 'indahum min al 'ilm ñu daldi kontan ñom kufar ye ci lañu amé ci xam xam doy len sepp zamakhshari net li na ci kashaf neena buqrat dañu ko ni ala tati musa do dikal yonent bi musa ndax ñoo bok jamono buqrat ci hukama yoyle de nga philosophe yoyu gamuñu ni yalla amna ñu ni ko bo dikon ci Musa yok ci xam xam nangam na neñu muni nahnu muhaddabuna fala hajata lana ila man yuh nun defaru nanu ba bax aju wunu ko nu defar farihu ñu kontane bima indahu min al ilmi ci liñu amé ci xam xam doyna len ba defé nañu ni upp nañu det dem ci kenen ku nan yonentu yalla wa haqa bihim wacc na ci ñoom ma kanu bihi yastasiuna lañu daan mokke te moy mbugal mi ñu daan retaan waye day wax rek kañ ndaxana mbugal mi du aksi ñew na de falamma ra'aw ba'sana bañu gisee suñu mbugal mu tar taru mbugal moy ba's siddatul adhab qalu ñu ni amanna billahi wahdahu way gem nañu yalla mom dong wa kafarna yaddinanu bima kunna bihi mushrikeen ci lañu daan bokke aleek yalla ah waye tardena falam yakun yanfa'uhum nekut dilen jariñ imanuhum sen ngam gogu lamma ra'aw ba'sana bañu xasse janlok sunu mbugal mu tar momu neena bobo passé na tub tubal bala passé lolou kat nga xani bo jeke bamu aksi tub jeexna sunnatullahi lolou moy defin wa yalla aada wo defer allati ba nga xani qad khalat passé won fi ibadi ci jamam yu jeke ci umam yu jeke te walan tajid li sunnati llahi tabdilan walan tajid li sunnati llahi tahwila wa khasirat perte hunalika fofu al kafiruna yefar yastu